jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp suñu seen bi di Buzz Total TV ba tey rek mbirum Cheikh Yérim Seck rek nekkoon borom livre bi nekk fii tamit ab journaliste bu mag a mag fii si réewum Sénégal ñu ràññee ko lool moom nag ba muy def ab émission fële sa TFM sa farañ fàccee mu am kàddu yu mu fa yëkkati woon kàddu yooyu nag am ñu bëri di si jabulise moom ki nga xamante moo di Cheikh Yérim Seck moom nag moo sax xam le woon ne 90% yi Sénégal yëpp das leen war a rey moom Cheikh Yérim Seck moo yëkkati woon yooyu la kàddu ba tax na rek moom yooyu la kàddu ñu si bëri ak naska jàngatee ay jablu si bëri am sa yooyu la kàddu ba muy defaat ab émission fële tamit 7TV jàkkaaroo ko may mën a ndóor yooyu la kàddu tamit Cheikh Yérim Seck daati na koy weddi nag di xam la na rek moom nam ko waxee woon ak nam ko doon waxee daal ñu si bëri comprendre nuñ ko te bëgguñoo déglu li nga xamante ne si moo di ay kàddam moo taxit kenn ku ne na nga koy jablu si ak na nga koy waxee rek moom Cheikh Yérim Seck mais nag jublu si woon rek ñu rey li nga xamante ne si moo di 90% Sénégal yëpp dañ leen a war a rey loolee waxewu ko noonu te tamit nam ko waxee nit ñi ñoo ko bëggut a dégg noone moo tax ñu si bëree di ka jabulise moom Cheikh Yérim Seck mi xam la ne sax taay dafa am bës ba tax na rek képp ku bëgg am bës rek da ngay daatee dugg si ay waxam rek daat say am neneen noo ko waxee pour rek nga mën a am bës si Cheikh Yérim Seck moom la xamle woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi baax a baax su seen chaîne bi di Buzz Total TV